سليمان بصرفي عن مسياتي كيما تقود سمامي للرثيات حمد سليمان بصرفي عن مسياتي كيما تقود سمامي للرثيات عدت لتزداد قلبي حسن بهجتها وواجهت للحدايا بالمبرات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الأبدي الأبد سبحان الواحد القهار سبحان الفرد الصمد سبحان رافع السماء بغير عمد سبحان من بسط الأرض على الماء فجمد سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا سبحان من قسم الأرزاق ولم ينس أحدا سبحان الذي لم يتق صاحبة ولا ولدا سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد فرد جبار شكور ثواب ظهير خبير ذكي اهدنا الصراط المستقيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين الحمد لله الذي أضاء أرضه بأوليائه وبين بهم طريق الهداة أنبيائه طريقة التوحيد والعبادة لرب الأرباب ورفض ما سواهما أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي والصلاة والسلام على رئيس الكل ومطهرهم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وجميع أسرته وسلم. الإخوة المستمعون لمجموعتكم الميمونة تعاليم الشيخ القديم رضي الله عنه وإسعاداته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. mbokki daara ji daara njàngalem Cheikhul Qadim radiyallahu anhu, gannaaw ba ngi sant yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, julli ci sangub sang yi sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, di ñaan ngërëmal yàlla muy dooteeku saa su ne ci suñu sëriñ suñu yaakaar suñu wayjuru ruux sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balaax te di leen ko baal, te ñaan yàlla mboolu ñu jéggal. di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd yi nga xam ne moom lañ nekk muy weeru Shawwal, wante di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne bii moom la ngi nekk muy bisu màggalu jàmbaar ju mag koo xam ne liggéey na lislaam liggéey bu kawe, liggéey ci yoonu Seexul Xadiim liggéey boo xam ne bii ku yor bët te nga ci bët, kuy déglu dégg nga ko, muy Cheikhuna wa Mawlana Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ibnu Seexul Xadiim radiyallahu anhu. di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ki ndokkeel suñu bopp, di ki ndokkeel réew mi yépp nag, macha allah. di ñaan ña nga xam ne bii ñoo dem ca bis ba yàlla nañ àgg ci jàmm, yàlla nañ fa sax ci jàmm, lañ fa jaamu yépp yàlla ñaan ko fa yàlla na ko yàlla nangu te delloo si leen ci jàmm. ña amoon yéene dem te demuñu tamit yàlla fay leen tiyaa booy dem, wa ma zalika ala llahi bi aziz. mel na bokki daara ji
suñu waxtaan tey kon dafay jublu rek ci waxtaane jàmbaar ju mag jooju nga xam ne moom la ñuy màggal tey ndax waxtaane nit yàlla kat day lu am solo ndax ku waxtaane leen saa yuñ koy def yërmande suñu borom mi subhaanahu wa taala day wàcc ci kaw jaam ñi kon nag ñu mat a waxtaane lañu te it nag yaara mi dañoo wax ne képp koo xam ne yaa ngi taarixal waliyu yaa ngi wax jaar-jaaram wax dundam wax njàngam wax ay jaamu yàllaam wax nam daan dimbalee jullit ñi ak réewam ku koy def ku ne dafa mel ni danga koo dundalaat danga ko dekkalaat man arraxa waliyan fa ka annama axyaahu kon moo tax waxtaane nitu yàlla am solo lool mu mel na nag benn nub sa bu ndaw rek lañ ciy def muy ab jukki ci dundam ngir ñu mën koo fàttaliku ku nekkoon ci ndigal lam doon joxe nga gën a góorgóorlu te xam ne yaa ngi ci yoon wa ku ki nekkutoon nga nekk ca ku fàtte woon fàttaliku ku doon nelaw yeewu loolu la fàttali di jariñ ndegam doomu aadama turam ñu ko xare ci fàtte muy insaan kuy fàtte nag la ko mën a dimbalee mooy di ko fàttali rek boo gisee alquran fa zakkir yi bari loolu rek la fàttali jullit ñi rek fa zakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsha fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir ak yeneen fa zakkir lu jeex loolu lépp li muy wane mooy comme que nit ki day fàtte lam ko mën a jariñee mooy di ko fàttali wa ma summiya al insaanu illa li nasihi wa mal xalbu illa annahu yataxallabu kon fàttali lañ ci jublu ñu ngi ñaan waxtaan wi yàlla nañ ko dugg ci bismillahi rahmaani rahim te àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla bu ci bakkan am cër yàlla bu ci àdduna am cër yàlla bu ci seytaan am cër yàlla nay xam-xam bu leer boo xam ne danaan ñum rek ku ki ne mën cee jël sa wàll bi jaahi sayyidil wujudi wa alami suhud sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi barakati seyxil qadim radiyallahu anhu wa ardaahu mbokk yi d'abord ci waxtaan tey dañuy ñëw ci waxtaane Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu yu waxtaane nag nit faa nga wax fam gane jamono ak ñi ko meññi waaye tamit faa nga waxtaane ñi ko jàngal ak ñi ko yar ñi nga xam ne ñoo ko toqi ba njariñ ñi nga xam ne moom la mal àdduna amal ko diine ji mu am ko ñi ko waajal daal ci gàttal mbokk yi Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu ku koy waxtaan da nga waxtaane ku am fulla da nga waxtaane ku am fayda da nga waxtaane ku am jom ku am lu muy jomb waaye da nga waxtaane koo xam ni ku xamoon li taxoon yàlla wàcc ko ci kaw suuf la mu ne ca ba noppi ko gis waaye da nga waxtaane koo xam ne bii ku fonkoon lislaam la waaye tamit da nga waxtaane koo xam ne ku fonkoon am réewam la ku daan dox ci réewam jëm ca kanam la waaye ku koy waxtaan tamit da nga waxtaane ku bëgg Serigne Touba radiyallahu anhu waaye ku bëgg jullit ñépp bi sifati amma ngir bind gi nga xam ne moom la leen yàlla bind waaye da nga waxtaane tamit ku am yërmande ci jaam ñi ndax yoon sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni jaam ñi wala jaam yàlla yi ñooy njabootu yàlla ki gënal yàlla nag ci jaam ñi ki gënal yàlla mooy ki gën ci njabootam kon ko amoon njariñ la ci njaboot gi
kon ki waxtaan da nga waxtaan ko am njëriñ. mbokk yi Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu mi ngi gane jamono ci 20 fan ak ñett ci weeru Shawwal muy bisu tey bii nga xam ne moom lañ koy màggal. Shawwal mooy weeru kori ci man at mu ñu wax ama balsasin nag adat bi mooy atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar ci gàddaayu sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam. loolu nag mi ngi dëppoo ko weeru septembre ci 1914 ci miladiya ci gan ak jamono sayyiduna Isa alayhi salaam. mi ngi ganee jamono ci barab bu ñu wax buqaatul mubaaraka ci njaareem. loolu nag mi ngi am gannaaw ba Serigne Touba jóge ko Mbàkke Jolof wala Mbàkke Baari gannaaw ba mu fa jóge ko ba ñëw njaareem te ñaareelu at ma ndax mi ngi ñëw njaareem mi ngi jóge ko Jolof ñëw njaareem atum lasasin. bañ ko tegee ñaari at nag ci atum balsasin ca la sang bu tedd bi di Cheikh Abdou Lahad ganee jamono ca barab boobu nga xam ne mooy buqaatul mubaarak. boo xoolee bi muy ñëw njaareem ca la woyoon wayu siiwam yooyee di wax ne raamu masiri ila jurbel la daa lasasin law ayanu sirra ma fi sayri ma raamu law ayanu sirra ma fi sayri ma raamu di wax ne noonu de sàkku nañ sama ñëw njaareem ci atum lasasin mooy atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer lañ sàkku ma ñëw njaareem. mu ne nag su fekkoon na xamoon nañ sekkare bi ñëw ci dikku njaareem bi de kon duñ sàkku di ma fi andi ndax fa sayru mawtun ala man naasau azan wa innani liya ibqaun wa ikramu. ndax ñëwum njaareem bi de ñoom dee la ci ñoom waaw mawtun lor la ci ñoom bu dee ci man nag ak des la ak teraanga ba faaw. ma ne nag sirement fii sëri googu sëñ bi doon wax ma ne gën a jamono sëñ Abdou Lahad ci la bokk. xamante tubaab bi su xamoon ne bu andee sëriñ bi amal assasine njaareem biñ ko tegee ñaaraat di bal sasin Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne liggéey ci diine ji liggéey ko ci yoon wi fi lay ganee jamono su fekkoon ne sekkare booba xamoon na ko kon tubaab bi du andi sëriñ bi njaareem. moo tax sëñ bi wax ne la waayanu sirra ma fi sayri ma raamu ndax fa sayru mawtun ala man nazahu waasan wa innani li ibqaun wa ikramu. wala kulli xaalin atum lasasin wala atum balsasin ci la Cheikh Abdou Lahad ganee jamono foofa ca buqaatul mubaarak ci benn environnement boo xam ne nag bu kéemtaane la ndax ci biir ay mag ñoo xam ne sëriñ bi moo leen toqi yar leen tarbiye leen foofa la gën a jamono. mel ne maam ci keppaaru maam Ceerno Birahim taamal daaru ci keppaaru suñ daaru Xasan Njaay murid bu mag ba ci keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Muridin ci keppaaru si Ibrahima Sarr Njaay mag ñooñu sëñ Dame Abdourahman Lo ci keppaaru ñooñu nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngoog ci keppaar maanaam ci environnement boobu ci mag ñooñu foofii fi la Cheikh Abdou Lahad Mbacké gane jamono ki seen biir. mbokk yi mu nekk woon jëmm joo xam ne moom Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu ak Sëriñ Suhaybu Mbacké radiyallahu anhuma ñoo bokk wenn wayjur wu jigéen bokk benn wayjur wu jigéen bokk benn wayjur wu góor ndax Sëriñ Tuuba mooy seen wayjur waaye soxna Mareema Jaxate mu baax ma kàng fóore ma mooy seen wayjur wu jigéen. Cheikh Abdou Lahad bi mu gën a jamono mbokk yi Cheikhul Xadim dafa wax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana
ak nijaayam sëñ Xamsatu Jaxate ne leen dem leen ci sama gan googu ngeen jàng ca moom ñetti xasida fusti muy xasida gu neex fusti bi sarfil xasanaat saydatan lil muxsinaat maryamu fuxtil muxinaat ila axiri ba pare nag wax ca wax ju rëy wax ni sama gan gii de ku ma am yaakaar a ngi nii waaw sama gan gii de ku ma am yaakaar mi ngi nii mooy sama gan gi loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax keroog bi Cheikh Abdou Ahad Mbacké ganee jamono teg ke wax ne turam yi sax ku ko man gu wér da nga texe goo xam ne dootoo texee di li Sëñ Tuubaa moo ko wax keroog bi Cheikh Abdou Ahad Mbacké ganee jamono ndax tur yi sax dafa nekk turu raar ndax la njëkk moom xamee sutoon kuñ ko tuddee Abdul Ahad la njëkk moom xamee suñu kuñ ko tuddee gannaaw gi kay la bëri turandoo yoo xam ne moom lañ ko tuddee ba Sëñ Tuubaa wax ne ku man Abdul Ahad man gu wér da nga texe goo xam ne dootu texee di keroog bi nga ko waxee mag ñi ku ki nekk da ngay dem ci sa morom naan ko déglu ma wax ndax mën naa koom déet déglu ma wax ndax mën naa koom déet macha allah yemu ci loolu waaye bisub juróom-ñaareel ba bi mu koy joxu tur sëñ bi da cee feeñeel mbégte lu rëy ak ay bernde yu mag waaw bernde yu bare ci lekk ci naan ci bernde yu ne ci feeñeel mbégteem ngir rek sante ko yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala wax ne gan gu ma sëkk a ngi nii gan goo xam ne bii lépp mat na mi ngi nii mooy Cheikh Abdou Ahad radiyallahu anhu gannaaw bi nga xamee ne mbokk yi Cheikh Abdou Ahad radiyallahu anhu toll na ci dal jàng mooy juróom-ñaareelu atam Serigne Touba dafa woo nijaayam sëñ Xamsatu Jaxate loolu nag mi ngi tombeek 1920 ki la sëñ Touba woo nijaayam sëñ Xamsatu Jaxate daal di ne ko Xamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow de def naa ci yow alquran def naa ci yow xam-xam def naa ci yow ay teggin te tamit xam-xam alquran yooyu ma def ci yow ak xam-xam beeg teggin yi gis naa ne téye nga ko damaa bëgg nag lii ma def ci yow nga def ko ci sama gan gii di Abdul Ahad ndax man kat amatuma jot ndax li ma amoon yëpp jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam te maa ngi ci moom. nee na bi xibaar bi duggee ci nopp Sëñ Xamsatu Jaxate ki la noppeetee am sago fexe rek ba alquran ji nga xam ne moom la sëñ bi defoon ci moom mu def ko ci Sëñ Abdul Ahad fexe ba xam-xam bi sëñ bi defoon ci moom def ko ci moom waaye fexe ba teggi ni nga xam ne moom la defoon ci moom mu def ko ci moom moo tax ci diir bu gàtt ci la ko Sëñ Xamsatu jàngal alquran mu mokkal bu rafet xattan xifsan wa tajwidan wa xattan maanaam mokkal gu rafet ba pare daal di bind kaamil lii wane ne njàngu alquran ji yàggut 1920 ci la dal alquran waaye nag 1925 ci la mokkal ci la bind kon diiru juróomi at ci la jàngal alquran mokkal gu rafet bind ko mën koo bind am zahril ghaybi bind ko te du ko xool mooy beqi ba pare nag gannaaw gi mu bind ay kaamil yu limu ci dunduk waajuram Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu gannaaw gi tamit bi mu jàngee alxuraan mokkal ko bind ay kaamil ci la laxas jàngi xam-xam comme que 1925 la mokkal bind 1926 ki lañ ko jox Sëriñ Maxtaar Ñang mi ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax ci Ndóodi fa la nekk di sàkku xam-xam diiru 1926 ba 1929 diir boobu nag jàng na fa xam-xam fasantikoo ci fiq ci luxa ci naxawu ci ulumul quran ci xam-xam yu fasantikoo daal jàng na ko ci diir boobu ci sëriñ boobu nga xam ne mooy Sëriñ Maxtaar Ñang gannaaw gi nag sëñ bi làqu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam mu nekkoon xalifa sëñ Touba nekkoon seet mag ñoom ñëpp mag moo ko jël yóbbuwaat ko ci ku ñuy wax sëñ Habibu Mbàkke sëñ Habibu Mbàkke imam moom la ko jox mu dolli xam-xamam
ba pare ne ko ne damaa bëgg nga gëstul ma ko alxuraan gi nu mel ak xam-xam bi waaw nga gëstul ma ko exame ko daal xoolal ma alxuraan ji xam-xam bi nu mel. waaye sëñ Habibu nag keroog bi muy rendre compte sëñ Mamadou Moustapha daf ko ne alxuraan gi da rafet na lool xam-xam bi rafet na lool waaye man li ma gën a yéem nag ci Abdul Ahad mi mooy gaaw gee mokkal daal yéem na ma ndax daal lépp loo xam ne dangay bañ mu mokkal ko daal bu ci bëtam tege waaye lu bëtam tege mu mokkal ko man na ko nag loolu nag moom laa xarwa ndax koo xam ne sëñ Tuubaa sa baay ak lu ko yàlla dafa ci alxuraan mu dalal la kon soo gaawee mokkal du jaaxal kenn kon loolu mooy témoin bi nga xam ne sëñ Habibu Mbàkke def na ko ci Cheikh Abdul Ahad bi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha mi nekkoon seen xalifa jox na ko ngir mu xool alxuraanam ak xam-xam ak njàngam lii la ko jox keroog bi ñu koy rendre compte mu ne ko jëmb joo xamante ne mbokk yi ku bari woon lu mokkale ci xasida mboolem xasida yu mag yi nga xam ne sëriñ bi moo ko taalif da ko daan tari commencé ci Mawaahibu Naafi' ak Jazbul Xuluub nga dem ci Raaya laqad jaakum xasida yu mag yooyu ba ci diiwaanu xasida yu mag yi nga xam ne bi magi sëñ bi maanaam mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon taalibi sëñ bi ñoo ko taalif ñu mel ne Cheikh Ibrahima Diop Masari nga xam ne bi adib la woon téere yu jafee mokkal la daan taalif sam la da koo mokkaloon ba ci téere wolof yi nga xam ne sëñ Mbay Jaxate moo koy sufiyanke bu mag boobu nga xam ne daraan wax ni nañ ko enregistré ci cassette yi ndax mag képp koo xam ne dem nga ba nekk mag ba weesoo yar soo koy déglu maanaam mu lay yar taalif yi jafe yooyu Cheikh Abdul Ahad Mbàkke da ko mokkaloon muy woy wolof yi donc kon jëmm joo xam ne daal tubaarkàlla ku mënoon a mokkal la loolu nag feeñ na bi nga xam ne bii defar na maktabatu Cheikhul Xadim bii nga xam ne mooy daaree kaamil jël mbooleem kaamil yi nga xam ne bii mag ñi nekkoon gis nañ bi ñoo ko bind ak doomi sëriñ bi ak taalibe murid yi def ci biir ak xasida yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko taalif suñ mosaan di dagale diiwaanu xasida yi buñ demee ba am ci lu leen réer ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon commission bi nga xam ne ñoom la formé woon ngir ñuy toppatoo xasida yi buñ demee ba jaaxle buñ demee ba xamatuñ fuñ jëm ci xasida yi ci moom la ñuy dellu ci moo leen di leeralal xasida yi gu ki ne maanaam ni mu tëddee kon loolu ci jekku gum jekkoon xasida ki la bokk moom Cheikh Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu nekkoon ku bëri lu mu daan yër nag maanaam daan yër téere yi mag ñu baax ñi waaw di yër lu bare nekkoon jëm joo xam ne tamit ku yar woon la ci yaru suñ borom bi subhaanahu wa taala néew na nga gisaan ko muy toog ci kaw ab sées mbaa ab lal foo ko masaan gis rek da nga ko gis mu toog ci suuf waaw bu masaan ñëw ci ngan sax nga tegal ko photo yi day gaaw toog ci suuf daa di jël ay alxuraan ba daa di wax ne wal arda farasnaha fa ni'mal mahidun yàlla nee na suuf si maa ko lal ndaw lal bu baax ndaw lal bu neex ne ko jëmm joo xam ne mbokk yi ku wàcce woon boppam ku modeste la woon li mu wax ci gannaaw doon ne ki seede mooy koo xam ne ki suuf rek nga ko fekk mu toog waaye jëmuloon joo xam ne ju yiw la jëmm ju baax jëmm ju tabem googu taxoon na mboolem fu mbokk mosaan nekk ak xarit ak way ñàkk ak masaakiin yi ak borom aajo yi daan nañ ko dikkal jóge ko ci gox bu ne jóge ko ci mbedd yu fasantikoo ngir di sàkk ci moom ndimbal te ku ñëw bu lay yeewee sa xol sedd da nga am dépasse ay fan kon loolu ci tabem la bokkoon gis nga sax doom ju masaan maye da daan jël ab dundu jël ay koddaay yu bare boole ca oto ba
soo ko waxee mu ne ku joxe am xar wala ku joxe am xar da nga war a joxe xont waaw ku joxe am xar da nga war a joxe xont noonu la daan def radiyallahu anhu nekkoon ku rafet tamit jikko rafet jikkoom jooja moo tax nit ñi daan ko dikkal di sàkku ci moom dimbal waaye tamit rafet jikkoom joojee moo taxoon ku jóge ci moom daal di koy nammaat xam nga olof yi dañoo wax ni jikko moo mën a tax nit ki mbëgg la mbëggeel gu sax dañ ne ñett boo leen séenoo ñuy ñëw nekk fële ca fu sori ka sa xol di gën a jàpp mooy ki nga xam ne moo ci gën a njool ndax moom ngay séen waaye bu ñëwee ba nga jàkkaarloo seen jëmm yi ka sa xol di gën a jàpp mooy ka nga xam ne moo ci gën a rafet xar kanam waaye bu ñëwee ba ci kër gi nag ba nga dalal leen ba ku ki ne nga nattu jikkoom ka ci gën a rafet jikko moom la sa xol di jàpp kon jikko mooy la am solo moo tax yaaram ba waxoon ne innama umamul axlaaqu ma baxiyat fa innahum zahabat axlaaquhum zahabu askan wi suñ koy wax jikko yee tax waaye jikko yi bu demee ba yàqu rek askan woo daal dinay yàqu kon moom sax la ku rafetoon jikko la waaye yem ci la ku rafetoon jëflante la ak nit ñëpp nag waaw moo xam ñi aju ci sëñ bi ak ñi aju ci weneen yoon ñëpp la ëmbaloon jëflante gu rafet ak ay teraanga gis nga gan gu mosaan am rek bu la mosaan teral booy dem macha allah lam lay berndeel day des ba mu jël ko dugal ci oto ba ne la yóbbaale loolu nag benn woykat wax na ko benn shaa'ir wax na ni Cheikh Abdoulaye day kam min faqirin kaibin xalla saaxatakum wa aba yaskurukum kam wa kami nee na bëri na ku ñàkk ku jàq ku jaaxle ku wàcc ci ëttam di sàkku ndimbal waaye buy dellu sëñ bi da koy teral ba mu ngi di sant yu bare mu ne loolu nag defal na ko ay nit ñoo xam ne duñ jeex kam wa kami mu nekkoon koo xam ne mbokk yi Cheikh Abdoulaye radiyallahu anhu jàmbaar la woon du ragal du tiit du dellu gannaaw mbir mu soobu muy ak jaamu yàlla wala ab liggéey du dellu gannaaw tamatut te su tobbee aw waar ba waaroo mat day tobbi weneen du toog mukk ak loxoy kese kon jàmbaari fàkk tëdd la woon moo tax benn woykat waxoon na ko ne Cheikh Abdoulaye day huwa sujjaahu huwa almixdaamu xaaiduna ila sawaa'i siraatil mustaqimi bala su ma juumul sax de Cheikh Mouhamadou Mamoun Ñang taalibeem bu baax boobu moo ko woyoon waaw Cheikh Mouhamadou Mamoun Ñang moo ko waxoon ni Cheikh Abdoulaye day huwa sujjaahu huwa almixdaamu xaaiduna ila sawaa'i siraatil mustaqimi bala moom day ka Xaalid ibnu Walidin fi sajaati aw kam ni ammi rasulillahi xul masala Cheikh Abdoulaye day jàmbaar la waaye songaa kon la waaye mooy suñu njiit li nga xam ne dañuy womat jëmiñu ci yoonu njub daal ndax kay moom de boo ko doon misaal dafa mel ni rek saxaaba ba ñuy wax Xaalid ibnu Walid ci njàmbaar wala boog mu mel ne bay taxu yonent bi doomi bay taxu yonent bi ñuy wax Ali ibn Abi Talib ci njàmbaar nga xam ne moom jàmbaari fàkk tëdd la woon nga xam ne yonent salaam moo wax ne man maay néegu xam-xam waaye Ali mooy buntu ba mu boole bëri xam-xam nekk jàmbaar tamit ci toolu xare yi nee na su doon gam-gamle njàmbaar Cheikh Abdoulaye daal mi ngi koy tëkkaleeg Xaalid ibn Walid wala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu nekkoon jëmm joo xam ne tamit mbokk yi ku mat sëkk la woon maanaam nit ku amoon ambition yu kawe la ndax
yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni yàlla day bëgg na lool koo xam ne dafay am jukko yu kawe man dafay am yéene yu kawe waaye dafa sib lool koo xam ne dafa bëgg yu su dafa koo xam ne dafay topp yu suufee inna allaha yuhibbu ma'alil umuri wa yakrahu safasifaha yàlla dafa bëgg ko am yitte yu kawe waaye dafa bañ lool ko am yitte yu suufe moom nag xamul yitte yu kawe la ba tax na yitte mi kawam yooyu dafa feeñoon ci lépp boo mosaan dugg këram la da nga xam ne kii ku am xol bu yaatu la ndax kër gu yaatu la tobbi woon ngir di ci mën a dalal gan ñi boo demee ci ay cinam sax ci ñi nga xam ne moo nekkoon bi këram cin yu mag la bool yi mu daan yekkee bool yu mag la waaw boo xool mbubb yi mu daan sol sax ba ñu koy wax bàyyilaat nga xam ne ku ko sol ñokk kenn du nattam ni kii ab murid la mbubb yu rëy la woon kon moom maam lépp ma matoon macha allah waaw kon ku amoon yéene yu kawe la daan wax ne même raxasu yi nga xam ne moom la ñaan teg sax raxasu ndoxum raxasu sax dara wax ne nañ duy paane ba mu fees waaw ndax daana wax ne bu fekkee da nga am gan jox ko ndoxu raxasu mu tuuti su fekkee loxo bi daa tilim bu ko dugalee rek mën naa soppi ndox ma su ko defee mën naa am kersa waaye su fekkee da ngaa duy paan ba mu fees ba raxasoo lu loxo yi tilim du ca feeñ loolu tamit ci ay teraangam la bokkoon waaye ci xolam bu yaatu ci la bokkoon moo tax daana wax ni ma Abdoulaye day du ma jëfantu waaw du ma jëfantu ku ngeen gis laa mu nekk diggante jëf ak bàyyi da ngeen xam ne kooku du man moom damay def rek baa ma baax waaye du ma defantu waaye tamit yemu ci loolu waaye ko amoon kóllëre la gannaaw bi fi way juróom bàyyi ko ku mos a xam ne am nga àllaaqa ak moom daana dem di la ziyaara gi di la nemmeeku gi di waxtaan ak yow moo tax daana wax ni man Abdoulaye de su ma juumee ñu bëri danañ juum ndax du ma jëf man rek bala maa jëf damay def musaawara damay diisoo ñu ma war a diisoo ñu bëree bëri moo tax su ma juumee ñu bëri juum kon ku daan def musaawara la waaye su xasee ba dogu nag ci def moom day daal di def rek waaye balaa def nag moom faa mu diisoo ña nga xam ne ñoom la war a diisoo ñëpp macha allah kon mu nekkoon jëmm ju baax joo xam ne li nga mën a roy ci moom bari na nekkoon ko am kóllëre lool te kóllëre nag mbokk yi ku amul kóllëre amoo diine loolu in sa moo ko wax moo wax ne ku amul kóllëre gëmoo yàlla waaye tamit ku amul kóllëre amoo diine la imaana liman la amaana la wala diina liman la aada la mu nekkoon jëmm joo xamante ku ràññee la woon ku yàlla defoon mu ràññee lool la sëñ Modou Mamoun Niang mi nga xam ne bi moo nekkoon jëwrinam xam ne daan na ko yónni ci réew mi daan ko yónni bitim réew moo wax ni Cheikh Abdoulaye mos na ko wax bis ne ko Mamoun mu ne ko Mbàkke mu ne ko man de toll na ci ràññee foo xam ne su ma toogoon ci barab toog faak lu tolloo junni nit ci barab nee na junni nit ñoo ñeema toogoon nag suñ fa jógee gannaaw gi ba ma tase ci ñoom kenn ci beneen barab danaa xam ne kii ka toogoon na ci barab sàngam mbokk loolu yomb de lu tolloo junni nit waaw lu tolloo junni nit ma toogoon ñu ci barab suñ jógee ko ca barab boobu keneen ku ma ko tase danaa xam ne kii tase woon ak barab sàngam kon loolu foofu la tolloon ci ak ràññee bëggoon Sëriñ Tuubaa lool mbëgg goo xam ne bi yéeme na ndax bëggam Sëriñ Tuubaa àggoon na ci lu dul farata yi moo xam ci julli la wala ci woor wala ci azaka lu dul farata daal su ko daan def da koy def addi Sëriñ Tuubaa waaw lu dul jaameel nga xam farata ci moom nga xam ne fardu ayni la lu dul jaamu yàlla yooyu su koy def da koy def addi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy waajuram radiyallahu anhu bëgg foofu la mën a yem waaw doylu woon lool daana wax ne man Abdou Lahad day du ma xuloog buur du ma xuloog baadoola du ma xuloog mag du ma xuloog ndaw ndax li waral
xuloo moom dox sama diggante kenn te wul li war a xuloo weesuwul rek xëccoo njariñ ak xëccoo daraja te ñaar yooyu feeg maa ngi dund dara jaru ma ci xëccoo kenn dara jaru ma ci xëccoo kenn kon loolu tamit njàngat la moo xam ne bi nit ku ne war nga cee jàngat sa bopp nga xam ne àdduna bi dara jari fi xuloo dara jari fi xëccoo dara jari fi njëkkalante moo xam dara yàlla wala boog muy teraanga ju mën a doon dara jaru ko daana wax tamit ne man Abdul Ahad daana wax ni nit de mën na am dëgg ba pare ñett yàq ko am dëgg ba pare ñett taxaw yàq dëgg ja mooy nga wax dëgg ba sottal ñu ne la laajuma la wala nga wax dëgg ba sottal ka nga ko wax ne la sa yoon néew ci man wala nga wax dëgg ba sottal ka nga wax ne la yilifoo ma nee na ñett yëpp mën na yàq dëgg kon dundam yëpp am njàngale la woon radiyallahu anhu wa ardaahu yàlla ñu ko yàlla fayal daara gi daara njàngaleem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ba léegi ñu ngi ci waxtaanee dund ak jaar-jaaru jàmbaar ju mag ji nga xam ne mooy Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu wa ardaahu nga xam ne dundam lépp njariñ la dundam gi dafa fees dell ak ay njariñ yoo xam ne bi masha Allah ma ne bokk na ci nga xam ne daan na ko dénkaane moom cheikh bi radiyallahu anhu daan na wax ne li gën a yëkkati ko asamaan nee na mooy aw fen li gën a yëkkati ko asamaan nee na mooy aw fen ndax nit ki su xasee ba fen wa dafay bëtt asamaan dem ba aras wax ne maay fenu diw yàlla rëbb ko malaaka yi rëbb ko ñu was sànni ko ci suuf kon moo tax mu ne li gën a yëkkati ko asamaan mooy aw fen daan wax tamit ne lu gën a yaatu suuf mooy dëgg boo nekkee ci dëgg da nga yaatu lool suuf si yaatu lool fu la ne xalangu waaw ndax dëgg ja nga nekk moo tax daan wax tamit ne caay ndénkaaneem di wax ne li gën a wow doj mooy xolu kuy dagale alal koo xam ne ab xolam alal rek moo ko nekk mu nekk ci dagale ko kooku du xool nu muy def ba am ko maanaam nu mu ko amee rek baax na waaw du sellal utin wi nu mu ko amee rek baax na moo tax xolam day wow lool moo tax mu ne li gën a aw doj mooy xolub kuy dagale alal ndax doj gi sax ma doj yoo xam ne bii danay xeelu ndox ni ko alquran waxee wa inna mina hijaarati lama yatafajjaru min anhaar wa inna minha lama yaxbitu min xashyatillah ila axiri daan wax tamit ne lu gën a doy ndoxum géej mooy doylu ndoxum géej li muy bari bari li ko ëpp gën koo doy nee na mooy doylu soo doyloo yaa ëpp la ñëpp ndax doo gis lu keneen am da ngay gis ne moom la yàlla dafa moom yow war la ko defal kon doylu moo gën a doy ndoxum géej daan wax tamit ne li gën a tàng sawara mooy xolu kuy bañ ko baax ki yàlla baaxal nga di ko bañ nee na kooku sab xol mooy gën a tàng sawara ndax ki yàlla baaxal yàlla da ko gën a yëkkati rek yow mu lay gën di toroxal sab xol di tàng rek daan wax tamit ne kuy jëfandikoo póon xam nga xeex na ci xeex bu rëy moom sëriñ bi ba lépp loo xam ne bi safaan la buñ daan def biir Tuuba ñu génn ko ba mu set wecc daan wax ne kuy jëfandikoo póon doo am liimaan doo am lislaam doo am lixsaan doo am zahir doo am baatin doo am ku baax doo am lu baax doo am ab yar doo am ay teggin doo am sutura doo am teraanga doo am barke doo am daraja li si la daanaka wax mbokk yi lii mu ne kuy tux di jëfandikoo poon doo ko am war naa tax ku koy jëfandikoo nga bàyyi ko rawatina ngay wane ne yow ci Sëriñ Tuubaa ngaaju waaw loo xam ne soo koy jëfandikoo doo am liimaan mooy doo gëm yàlla doo am lislaam doo am lixsaan doo am saahir doo am baatin doo am ku baax ndax ñu baax ngi dañ lay daw doo am lu baax doo am ab yar doo am ay teggin doo am sutura doo am teraanga doo am barke doo am daraja mbokk yi lii jar naa moytu
nag doomi sëñ Tuubaa moo ko wax te li mu wax yëpp alquran la waaye li mu wax yëpp addu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax tamit ne ci waxam am njëriñ yooyu nga xam ne ay jàngale la woon daana wax na day ak mat day baax na lool ci xarum tabaski wante ki nit la gën daal ne nit day mat waaw nit day mat daana wax tamit ne ak teey de baax na lool ci ndox wante ki nit la gën daal di ne nit day teey daana wax ni defar sa bopp ba ku la gis xam ne Sëriñ Tuuba amul morom moo gën foofu foo toll rek naan Sëriñ Tuuba amul morom te loolu bari lool léegi ñoo xam ne daal foog na ne sëñ moom ay wax la rek waaw ay mbel-mbel waaye sëriñ bi nekkul ay wax kese sëriñ bi jëf la waaw sëriñ bi jëf la ak roy ko waaw fexe ba defar sa bopp ba ku la gis xam ne yow kat namputalu nga ci sëñ bi ba ku la gis xam ne yow kat jariñu ko ci sëñ bi moo gën foo toll naan sëñ bi am morom kon lii bokk na ki lenn ci yoo xam ne bii ay ndénkaane yoo xam ne daana ko dénk taalibe yi ngir ñu mën a jariñ yàlla nañ ci Yàlla doole dimbali te doolu ñu ko reeloo te doolu ñu ko fayal moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu sanc na ay dëkk waaw yoo xam ne dëkkim sanc ci ay tool la ko defoon rek ngir di tarbiya ndongo yi di leen jàngal ak di leen jàngal bu liggéey ngir ñu mën a fàggoo lu lew ba tax na sanc na dëkk bu ñu wax Daaru Rahman ci dëkkim sanc la bokk sanc na dëkk bu ñu wax Kàdd Balloo ji sanc na dëkk bu ñu wax Gelongal sanc na dëkk bu ñu wax Kolobaan sanc na dëkk bu ñu wax Kàbbu Gay sanc na dëkk bu ñu wax Biraan Ñang ñu ngi ko sanc 1932 sanc na dëkk bu ñu wax Mbadeem Ñaan ñu ngi ko sanc 1935 sanc na dëkk bu ñu wax Daaru Salaam Burgi Barga ñu ngi ko sanc 1936 sanc na dëkk bu ñu wax Beyti Dia ñu ngi ko sanc 1944 sanc na dëkk bu ñu wax Mbadiane boobu moom tamit sanc na ko muy dëkk yu bari yoo xam ne da koo sanc rek ngir def ko ay tool yoo xam ne da cay jàngal taalibe yi di leen yar di leen jàngal liggéey waaw di leen jàngal liggéey ak ut lu lew loo xam ne da ko indi rek ci liggéeyu way juróom tedd yi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu kon daal mbokk yi kii mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu sanc na tam dëkk bu jox Touba Belel fala wàcceeb liggéey waaw mi ngi ko sanc moom Touba Belel googu su ma juumut 1971 ki la ko sanc mu mel ni tool yooyu yëpp nag wala boog dëkk yooyu yëpp ay tool la ko defoon rek ngir fàggulu lew loo xam ne daf koy jaamoo yàlla man cee sàmm ngorom ak diineem waaye man cee liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkkam bu tedd bii nga xam ne bii moom la fi bàyyi te waxoon ne daa bëgg mu dund daa bëgg mu nekk dëkkub jaamu yàlla dëkk boo xam ne bii da koo sanc ngir daw nit ñi ak daw li ci loxo yi nit ñi ngir mu mën koo yëkkati ca kaw a kaw waaye ngir mën koo seetal ba mu set wecc ci lépp loo xam ne bii lislaam bëgg ko lépp loo xam yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koy tere waaye tamit nag mu réalisé ci dundam lu bare waaw mu réalisé lu bare ci Touba boo ko rek li mu njëkk réalisé mooy tabaxal na Cheikhul Khadim ak kër muy kër mag moom gi ci kablaat moo ko liggéey damay wax ne bu fekkoon ne kër mag moom néew fi woon kon màggal ga ñi dana jaaxle lool ndax li muy daloo ci gan bari na waaw moo ko liggéey ci lim liggéey la bokk ba pare tuddee ko nag maskanu Seyxil Xadim radiyallahu anhu mu nekk kër goo xam liggéey bu gaaw la ko liggéey ndax 1982 la ko fondation mu egg 1987
bokk na ki lim réalisé mooy marché Ocass bi nga xam ne bii moo ko liggéeylu te ba mu koy liggéeylu ngeen dégg la ma waxoon man ka su may laaju marché dugg ko taxut waaw jaay ka taxut waaye dama koy laageel jullit ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo rek ma xam ne yéen ñu nekk état bi yéenee barabu laajukaay ma leen koy laaj waaye man marché bi sotti woon du man maa cee dugg man ab laat kon marché bii nga xam ne mooy marché Ocass moo ko fi def nga xam ne ku xëy dem ca daan sa doole kenn du la fay juuti loo am yóbbu sa kër kon bokk na ci ay réalisation beneen bi ki topp mooy baqaa bi nga xam ne bii moom la mooy armée de Touba yi nga xam ne mooy Baqiya nga xam ne sëñ Sidi Maxtaar moo ko ubbiwaat gannaaw ba nga xam ne waa ko sëñ Basiru ñoo fa daan denc moom moo ko liggéey te gis nga bam ko fay samp dañ ne woon fii mu yóbbu armée moom ab àll la waaye te gis nga xam ne ko amoon vision bu sori la kon ci loolu tamit ci ay réalisation la bokk nga xam ne bi mu koy liggéeyal mi ngi ko joxoon xalifa Cheikh Issa Diène bi ñuy wax Serigne Bara Diène moo liggéey armée ba mu mat sëkk jamono joojale bokk na li nga xam ne bii moom la liggéey tamit mooy aynu rahmati muy teenu yërmande boobu nga xam ne bii waa kër si Ibrahima Sarr Njaañ ñoo koy saytu nga xam ne teen la boo xam ne lépp barke la lépp yërmande la nga xam ne ku tawat sax boo ko naanee te yéene saafaru yàlla borom bi subhaanahu wa taala saafara la te loolu sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam radiyallahu anhu naka noonu tamit université bu mag bi nga xam ne moo nekk ci Touba Sëñ Abdou Lahad moo ko fi def bëgg ñëpp am xam-xam bëgg ñëpp jub bëgg ñëpp tegu ci siraatal mustaqim ndax xam nañ ne kat école yi moo war a jiitu jàkka yi waaw école yi moo war a jiitu jàkka yi te Sëñ Tuubaa daa waxoon ne yéen ndaw ñi ku ci ragal gàcca na nga fexe ba jiital xam-xam dokkee teg jëf xam gu mu xamoon loola nag moo tax mu liggéey Sëñ Tuubaa université bu mag ngir bëgg ñëpp mën a jàng am xam-xam mën a liggéeyal seen diine waaye mën a liggéeyal seen réew. université boobu mi ngi ko liggéey ci 1978 nga xam ne mbooloo mu bari mokkal nañ fa alquran mbooloo mu bari jàng nañ fa xam-xam mbooloo mu bari taalif nañ ay téere te ñu ngi génnee ci université bu mag boobu waaye tamit mbooloo mu bari jàng nañ fa xam-xam yu wuute waa yoo xam ne bii yu kéemtaane la kon loolu ci lim liggéey Sëñ Tuubaa ci la bokk naka noonu tamit bi mu xamee ne kuy dund ku ne da ngay feebar ci la liggéey hôpital boobu mag bi nga xam ne moo nekk Ndaamaatu hôpital Ndaamaatu ku nekk dégg na ko mi ngi koy liggéey 1983 waaw ndax yéen salaam daa wax ni na ngeen faju yéen jaamu yàlla yi ndax jàngal ju nekk rek am na saafara ba mu des dee te daawu ya ibadallah fa inna li kulli daa'in dawaa illa saam waxaat tamit ne xel mu sell xel mu mucc ñu ngi nekk ci yaramu mucc nit ki balaa am xelama sell mu mën di xalaat day fekk mu am yaramu wér loolu moo tax mu tabaxal Sëñ Tuubaa hôpital bu mag boobu ci Ndaamaatu nga xam ne ku sa yaram sutante nga dem ñu faj la bokk na ci li nga xam ne moom la réalisé tamit mooy jumaay Tuubaa ji moo ko yokk yaatal ko leeral ko moo ko yokk yaatal ko leeral ko radiyallahu anhu bokk na ci nga xam ne liggéey mooy maktabatu Cheikhul Xadim muy daare kaamil ji nga xam ne fu la tëddi noppalu moo ko liggéey Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ngir xam gum xamoon ni Sëñ Tuubaa mel ci alquran nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa ne alquran bu doon lu ñuy jaay yàlla jaay na ko ba mu jënd ko bu dee lu ñu may nañ ko bu dee lu ñuy sarax nañ ko xam gum xamoon loolu la cofeelu Sëñ Tuubaa ak mbëggam ci alquran moo tax mu liggéeyal ko kër gu mag googu nga xam ne mooy maktabatu Seydil Xadim liggéey ko liggéey bu yéeme mooy bi mu wàccee liggéey fa lañ ko yóbbu mu fay dallu yal na yàlla doolu yërmandeem te doolu njëgalam te dolli leeram te dolli barkeem bokki daara gi daara njàngaleem Seexul Xadim radiyallahu anhu kon maa ngi woon ci wax li nga xam ne moom la Serigne Abdoul Ahad radiyallahu anhu réalisé ki Touba ma ne bokk na ki lim réalisé tamit mooy dëkk yi nga xam ne bi wala kër yi nga xam ne bi
nattu na ko ci Touba mu toll ci ñaar fukki junniy kër ak juróom ñaar fukki junniy pàkk ak juróom yoo xam ne bii rëdd na leen génn mbedd yi yóbbu fa téléphone yóbbu fa courant li fa war a dem yépp mu def ko fa moo tax saar boo waxoon na ni Cheikh Abdul Ahad day 25 alfan zaadaha adadan min albiqaa'i ala taxtiiti hal gafala an ilhawaatifi misla alkahrabaa'i faqul kullan fama misluha sa seyxi yujadu la jazaahu xaaliquhu xayran wa askanahu fi jannati alxuldi misla al awliya alkuwala mu ne Sëñ Abdul Ahad day natt na lu tolloog ñaar fukki junni kër ak juróom ba pare yóbbu fa téléphone yóbbu fa courant yóbbu fa lépp daal na ndax sëñ bu mel ni des na ko gis waaye tontu la mooy déedéet sëñ bu mel ni kenn du ko gis kon lii yëpp bokk na li nga xam ne bii moom la réalisé waaye li nga xam ne moo ci ëppati solo gannaaw bi nga xam ne lépp am solo waaw gannaaw bi nga xam ne lépp am solo li ci ëppati solo ci li nga xam ne moom réalisé mooy defar gi nga xam ne bii moom la defar nit ñi waaw defar gi nga xam ne moom la defar nit ñi ba nit ñi nite waaw na ko magam ji baax daa wax sëñ Fàllu su ma saa wax mu ne man dem maam laa rek waaye bàyyi nga ñëw su bàyyi ñëwee ñëpp danañ defaru waaw su bàyyi ñëwee ñëpp danañ defaru moo tax bi ñëwee sax ikkama boobu moo topp bàyyi laat nga daan dégg bàyyi laat waaw daa doo dégg maam laat de xam ne ñu bëri seen maam la woon waaye bàyyi laat nga daan dégg ngir waxi Cheikh Amadou Fadal magam ju baax yooyu nga xam ne lam nga daa barkeel lu wax yàlla def loola kon li ëpp solo daal mooy defar gi nga xam ne moom la defar nit ñi ak defar gi nga xam ne bii moom la defar dëkk bi ba lépp lu bon mu génn ko fi ba mu fet wecc benn bis sa xëy rek daal di wax ne lépp loo xam ne am tuxum cigarette la wala naanum ñollu la wala jokk kawar wala sollu gàtt mbaalu xat mbaalu woyof wala mooy yàlla gu mën a doon ak barab bi foy barab bi ñuy defee ay mees jokk kawar lu mel ne salon yi ak barab bi ñuy wuree yooyu yëpp na fi jóg waaw yàlla dafa ko ci ndam nag daal di wax na ñaari yoon boo xam ne dafa wax ne sama bakkan bi laa ci teg benn mu ne seen bakkan yi laa ci teg waaw xeex ci ba Touba sedd wecc ci Touba leer nañ nga xam ne boo fa duggee fi ñu toll aljana ngay dund ba keroog nga fay jóge boo duggee Touba aljana ngay dund ba keroog ngay génn dal boo ñëwee ba ca gaara fa nga doo nga xam ne moom yaa ngi génn Touba waaye fii yaa ngi fa nekk moom aljana ngay dund ndax doo dégg lu naqar yàlla doo gis lu naqar yàlla loolu nag si ablaat radiyallahu moo ko liggéey biir Touba waaw moo ko liggéey biir Touba daan digle lu baax te jiitu ke ñëpp daan tere safaan te kenn du ko ca gis daan sant lool xéewlu suñu borom yi daan muñ lool nattoom yi ak jafe-jafe yi nekkoon ku ragal yàlla nekkoon ku dëggu ci wax ci jëf waaw nekkoon ku dëggu ci jëflante moo tax xasida ga ma ko doon wooye dama ko waxoon ne Cheikh Abdul Ahad day fal ardu taakulu laxman hakasa izaman lakinnama alqawlu wal amalu baqaaw sirrun li walidihi faxlun fi aqranihi laysun ala al amri min rahmani malikihi fal ibnu sirru abihi qaalahu l ulama wal walidu qaala yowman niltu minhu raja aqwaluhu saduqat amaluhu saluhat axlaaqu xasunat waahan madayaahu haa huwa madrasatul asyaaqi aamatihim fi qawli sidqin wa fi'lin qul wa tuqaaw ila axiri xam ko waxoon ne Cheikh Abdul Ahad day liggéeyam ñëpp a ki teg bët ku sori dégg nga ab liggéeyam ku jege gis nga ko ma ne suuf day mën naa lekk yàpp mën naa lekk yax waaye jëf moom fi la koy bàyyi jëf ju rafet ak wax ju rafet suuf mënu koo lekk moo tax foo duggee Touba foo xool gis liggéey Sëñ Abdul Ahad foo xool rek gis liggéey Sëñ Abdul Ahad dama wax ne mboolem ñi ñëw gannaawam
ci ay xalifa ñoom ñetti programme Cheikh Abdou Lahad ki lañ nekk ba léegi jeexalaguñ ko ngir yéeneem ju rëy ak yitteem ju kawe. man sëñ bi day mooy sekkarey way juram wa waaye mooy kuu ci ay maasam gaynde la saa yoo xam ne bii ndigal jib na jóge ko ci yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala ma ne nag doom day mooy sekkarey baayam loolu la borom xam-xam yi wax te way juram moom moo mos a wax ni moo wax keroog bi nga ne jamono sama gan gi am naa ci moom yaakaar te moom mu daan fedd di wax saa su ne sama yaakaar way juram su ma ko naree tas day dee wuute ko moom ma ko gën a te yaakaar naa ne tasu ko de koo xam ne programme bi nga yoroon ñu ñëw sa gannaaw ba léegi lañ nekk jeexalaguñu ko wallaay tasoo yaakaar man de Sëñ Abdou Lahad day ku dëggu ay wax la wante ku dëggu ay jëf la wante tamit ku rafet jikko la est-ce que kii moo rafet jikko waaye kii moo bëri ay may ma ne moom day mooy école sëriñ sépp nag waaw ci wax dëgg ak jëf dëgg ak ragal yàlla waaw moom mooy école sëriñ si ci wax dëgg ak jëf dëgg ak ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala ngi mel ne kon maa ngi conclure maa ngi ci tournoi bi ngir jeexal waxtaan wi ndax xam naa ne maa ngi bëgg a yàgg ci antenne bi incha allah fi muy tëjee mooy Cheikh Abdou Lahad day jikko yi may wax mën nañ koo tënk ci ñaar fukki jukko ak juróom benn wala ñaar fukki jukko ak juróom mën nañ ko jéem a roy ci moom bi ci njëkk mooy bëgg alquranul karim bëgg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bëgg xam-xam ak ñooñ xam-xam bëgg xasaayid yi wàcce boppam defaru ak defare rafet jikko tabe rafet jëflanteeg nit ñépp jàmbaar lool ci jaamu yàlla ak jëf ak liggéey rafet yéene yërëm masaakiini ak ñi néew doole sàmm kóllëre ak rafet xalaat ak matal kóllëre nekk jullit bu wér nekk moomin bu wér nekk muhsin bu wér du xuloo du xëccoo bëggal nit ñi lim bëggal boppam di liggéey di sellal liggéey bi di digle lu baax di tere safaan di muñ nattu yeeg balaa yeeg musiba yi kon lii daal ay jukkul yoo xam ne bi buñ tënkee waxtaan wi mën nañ ko teg suñ kanam royoo ko ci sang bu tedd bi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu nga xam ne jiite na xilaafa gi diggante 1968 ba 1940 ba 1989 ah 1968 la jël xilaafa gi ci magam ju baax ja Cheikh Mamadou Fadal ba ci 1989 la làq suñu bët ñibbi aljanna yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla doolu yërmande ak njëgalam mu nekk diirub ñaar fukki at ak benn yoo xam ne bi lépp rafet li mu war a def yépp mu def ko teg yoon wi ci siraatal mustaqim waaw lu mata def mu def ko ba ma sëkk mu wuji borom bi subhanahu wa taala di dallu foofee nga xam ne bi mooy daare kaamil yàlla doolu yërmandeem yàlla doolu njëgal yàlla doolu leeram yàlla doolu barkeem yàlla teg njabootam loxo di ñaanal xalifaam Serigne Sidi yàlla na fi yàgg loo tànn wér di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam mooy xalifa Serigne Touba yàlla na fi yàgg loo tànn wér di ko ñaanal taalib yi di ko ñaanal julli ñëpp fu mën nekk rek fii ma saarix al maxaaribiha yàlla mën na ko yàlla def ki nekkoon ci kàddu gi seen xarit la seen soppe Oustaz Issa Mbaye lu jub ci waxtaan wi rek ci yàlla la lu ci dëgg nag suñ matériel ak suñ gàtt xam-xam ñu ngi koy jégalu suñ borom dinañ ko jégalu di leen jox dig daje beneen incha allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الخوالي اللواتي القلب طاب بها يختارهن على سلمى وحندات ومعروع لتقاء ضائفات رياه بتوبة من خوائف لطاعات بتوبة وبإسلام إلى ملك
قد جاد بالمصطفى كنز البريات أسلمت نفسي لرب لا شريك له مع الذي قفوه سخلي وحاجاتي أسلمت نفسي لرب لا شبيه له مع الذي حبه أقصى مراماتي أسلمت نفسي لرب لا نذير له مع الذي نعجو خير المحجات